man la Khalifa Abdoul Aziz Mbaye, président du mouvement Futur Sen. Abdoul Aziz Mbaye, président du mouvement Futur Sen, candidat recalé à l'élection présidentielle de 2024. dama ñëw fii ci siège coalition Diomaye président war a def déclaration bi mu bëgg a def nii fii maa ngi fi jëkk a dugg mardi 12 mars 2024. avant loolu dem naa seeti sunu benn kóllëre sa benn xarit buy wax le doyen Alla Kane. doyen Alla Kane nekk nit ku baax, nekk borom xam-xam, nekk kilifa. mu recevoir ma ki ma fa yóbbu muy sama xarit bu tudd Mouhamadou Lamine Niang. fekk na yàgg na ay at a ngi nii moom day jàppale Pastef nekk ci parti bi. mooy wax Abdoul Aziz su ma sañoon nga ñëw jàppaleel ma xale yi. wante nag keroog bi ma seetee doyen Alla Kane ànd ak moom ci la ko yàlla tudd mu ni Lamine ki ma waxtaanal jël ko nga yóbbu ko mu encadré jàppale xale yi. bi ma fi ñëwee Mamadou Lamine Dianté nekk kilifa bu mag ci parti Pastef nekk ci coalition bi dalal ma fekk fii Moustapha Mamba Guirassy muy sama xarit di sama kóllëre ñu xamante lu yàgg muy nit ku baax, nit bu ab diine, nekk leader compétent, am xam-xam. mooy nekk directeur de campagne de la coalition Bassirou Diomaye Faye. ma insiwaat foofu parce que président Ousmane Sonko keroog bi muy def conférence de presse daf ni bi ma laajee Bassirou Diomaye kañ ngay def directeur de campagne daf ni ko Moustapha Mamba Guirassy mu ne ko def nga loo xam ni ñëpp kontaan nañ si te man mii su ma doon def aussi directeur de campagne ma koy choisir ma nekkoon candidat moom lay choisir. ma fekk ko fi mu dalal ma fekk fi yeneen membre ci coalition bi ak parti Pastef. ma fekk fi Ayib Daffé bi ñu waxtaanee mu nekk sama jarabaat parce que waajuram Balla Moussa Daffé xam naa ko yàgg na mu am ni muy nit bu am yar. Ayib Daffé ma insisté si. ma fekk fii Waly Bodian aussi nekk nit ku am pas-pas ku baax. ma fekk fii Abass Fall fekk fi El Malick Ndiaye ñoom ñëpp dalal ma parce que ñoom madame Touré ñoom Fatima ñoom Marème Soda. ma fekk fi aussi ay leaders ci coalition bi. madame Aminata Touré Mimi fekk fii le professeur Mary Teuw Niane fekk fii Cheikh Bamba Dièye ñoom ñëpp ñu man koo dalal ma ci jàmm ak salaam mais li gën a am solo mooy bi ma ñëwee dalal nan ma mercredi ñu boole ma ci conférence des leaders de la coalition. mercredi mu am benn réunion de crise, réunion sensible boo xam ni le directoire de campagne ñoom ñoo ko waroon tenir mais bi ma toogee tan ma woo dugal ma ni ma kaay assister muy cër bu am solo kaay nga assister nga joxe sa point de vue comme ñëpp. sama point de vue ak bu Moustapha Mamba Guirassy directeur de campagne ak madame Mimi Touré ak ñi fi nekkoon ñëpp ñoom Bathily nekk ci parti Pastef sama kaddu ak seen kaddu benn la ba bi ñuy délibéré ñu jox ma cër boobu. loolu doyul ñu dalal ma yar bu am yar ay xale am yar am teggin loolu wees ñu jël sama génneel ma badge
Diomaye président si conférence des leaders yëpp bii la am ñëpp bii la am li doy na keroog bi Bassirou Diomaye Faye war a ñëw rencontrer les leaders de la coalition Diomaye président muy waa PASTEF ak ñi xam ni doon ñëw jàppale ko ay kilifa am ay parti am ay mouvement ñu bàyyi seen kuréel ñëw jàppale ko dan mi ma da ngay toog si kanam da nga ko war assister man defaguma fi sax 4 jours ñu demaat encore si loolu le matin la woon jusqu'à 13h 14h 13h à 15h mu war am conférence de presse conjointe boo xam ni ki koy animé mooy Bassirou Diomaye Faye candidat de la coalition ak Ousmane Sonko le leader de la coalition ñu ngi ko defee hôtel Azalay ñu ni ma na nga ko fekkee boobu sama barge génnagul wante ñu ni ma na nga ñëw bi ma ñëwee kilifa yi bari nañ fa ñi ma fi jiitu si coalition bi bari nañ fa kilifa yenn parti yi bari nañ fa ak mouvement yi mais dañ ma jiitalaat encore waaw bi ñuy dugal nit ñi jiitu naa ñoo xam ne boo wëlbatikoo yàgg nañu si coalition bi yàgg nañu Pastef maa leen njëkk a dugg ñu dalal ma suivre conférence de presse bi ñu paree ñu def ndogu foofu bi ndogu bi jeexee le président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye Bassirou Diomaye Faye fi ñu nekkoon si loge bi di waxtaan ñu recevoir ay kilifa si coalition bi en premier Cheikh Tidiane Dièye monsieur Cheikh Tidiane Dièye docteur Cheikh Tidiane Dièye xam ni moom candidat la si 19 yi la bokk mu recevoir monsieur Habib Sy candidat fi ma taxawoon y avait des députés de PASTEF ñu ngi taxaw ak man ak yenn kilifa wante Djibi Ndiaye fàtte woon naa ko Djibi Ndiaye ko nit boo xam ni mën na liggéey li muy def ku mën a joxe cër la Djibi Ndiaye bi ma ne jàkk maa ngi taxaw ak député Pastef yi ñooñu quand même dana am grade si coalition am grade si parti bi le parti bi c'était dissous mais léegi parti bi c'est dootul ex Pastef c'est le parti Pastef mu xool ma ni ma dugal Ousmane Sonko recevoir la nuyu la Bassirou Diomaye Faye recevoir la nuyu la man maa dugg mu recevoir ma si la nu génn recevoir tul keneen loolu cër yooyu ku la ko jox su doyu lan moo lay doy ma nekk leader donc de la coalition yore badge fu ma neex ma dugg ma fekk fi ay borom xam-xam ñoom Moustapha Sarré muy kàngam am xam-xam ba mercredi dernier dans le cadre de la coalition waroon na def benn tournée dem Tivaouane ça je tenais à être à Tivaouane parce que man aussi doomu Tivaouane la sama waajur bu góor ak sama waajur bu jigéen waajur bu góor nekk tudd Pape Masek Mbaye nekk doomu Déthioro Mbaye Ousmane Déthioro Mbaye ñëpp xam nañ ko Tivaouane ndax cër yam fa am jarul ma ciy dellu si comme la sama maam Sidi Hadj Malick si waxoon Déthioro Mbaye jërëjëf moom aussi maam Sidi Hadj Malick dugal ko si diine bi ñu ko ciy sant lool ndax su ma toogee tey ba dugg si diine bi maam Sidi Hadj Malick moo ko def ma am cër kër maam Sidi Hadj Malick sama waajur bu jigéen aussi waajuram nekk kilifa Tivaouane nekkoon bëkku néegu maam si Hadj Malick si radiyallaahu anhu tudd Ëmad Mbaye Maodo jur sama waajur bu jigéen nekk sëriñ si laa ko xamee ba ma nekkee xale tout tànk ba muy génn àdduna sëriñ la bu mag a mag ñu am ay cër Tivaouane yu am solo doxe ko si sama maam Sidi Hadj Malick si romb fa doxe ko si maam Ëmad si ba xam ni doom yi fi bàyyi ginnaaw ba mu génnee àdduna si guerre ba Salonique soxna Safeetu si doomam nekk sëriñ Alioune Sall di sama xarit yàlla na ko yàlla xar àjjana léegi laa jaar Yoff di ko ñaanal jaar si maam sëriñ Babacar si xam ni lii ko doxee si sëriñ Moustapha si Jamil radiyallahu taala anhu
doxe ko si sëriñ Mansour si borom daara ji doxe ko si sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum doxe ko si sëriñ Abdoulaye si Al Amin ñoom ñëpp seen njaboot nekk samay genn wàll nekk samay mbokk nekk samay xarit man ak ñoom benn lañu waxuma loolu ñu wax ko sama turandoo sëriñ Abdoulaye si Dabax xam ni moom lañ ma tuddee li ko dolli si sëriñ Maodo si ba ci suuf muy maam Ousmane samay mbokk lañu ñu ñëw kër sëñ Habib si radiyallahu taala anhuma maam Ousmane si doomam ñu nekk sama njaboot maam cër si tarixa bi li ko dalee Dakar fi ma xam ne fi laa nekk imam Xavier maam Sid Aj Malick si fi imam Ousmane Diop nekk Masjid Rasoul ak li wër fii yëpp nekk samay kóllëre donc am naa cër soo gisee ma wax loolu yëpp waxuma imam Ousmane Diop wax naa ko imam Mansour Diop Masjid Rasoul wax imam yi xam ni moom sax suba dépassé parce que man fi may jullee sama kóllëre dafi bari ndax ba Géejawaay imam Masidi Faye doomam nekk fa nekk Ousseynou nekk fa sëriñ moom sëriñ Touba mooy sëriñam mu nekkoon sama kóllëre génn àdduna Ousseynou doxal loolu imam jonn fii si pompier ak kuréelu yi nekk si dëkk bi yëpp ba nekk candidat à l'élection présidentielle ancien premier ministre mu ni ñii gëmuñu confrères yi boobu mi ngi wax coalition Diomaye mais ñun ñi ñëw fii xam ni Tivaouane suñ fa daje woon tey man maa koy présenté Amadou Ba boobu su indi woon 1000 personnes ma dalal leen biir Tivaouane moom il est mal placé di wax naan ñii gëmuñu confrères yi loolu na ko teg si suuf parce que moom nekkoon na premier ministre su président demee mu yore réew mi et président mooy le garant de l'unité nationale et de la cohésion nationale cohésion nag ku koy def amoon ndoom ma tànk da nga def attention wax affaire confrères yi yooyu na ko teg si suuf kilifa yi ma fi fekk fii yëpp dana am cër Tivaouane am cër Touba man Touba ma am fa cër parce que sëñ Muntaxa yàlla na ko fi yàlla bàyyi bi fi nekk waajuram bu góor sëriñ Bassirou Mbacké sama waajur bu góor Pape Masek Mbaye xaritam la woon bokk ak Pape Mor Sarr ak imam Bachir Sey si Pikine li may wax dama ko xam foofu amul Tidiane amul Murit lépp ñoo ko bokk imam Bachir Sey di ci dox bu am solo yàlla na ko yàlla xaar àjjana muy sama mbokk tamit su fekkee jógee nañu Touba man mii rek su may ñaanal suba teel su ma ñaanal sama waajur yi ñaanal sama maam Sidi Aj Malick ak njabootam yëpp ñaanal njabootu maam Omar Foutiyou Tall Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ba mu yegg si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais boobu bala ma commencé damay ñaan Touba damay dem ñaanal waa Touba sëriñ ñi fi jógee nitu yàlla sëriñ Sidi Maxtaar Mbacké dama koy ñaanal di ñaanal sëriñ Baara Mbacké di ñaanal sëriñ Saliou Mbacké di ñaanal sëriñ Abdou Khadr Mbacké di ñaanal sëriñ Abdou Lahad Mbacké di ñaanal sëriñ Mouhamadou Fadilou Mbacké di ñaanal njabootu sëriñ di taaw sëriñ Touba Mamadou Mbacké di ñaanal sëriñ Touba noonu laa koy toppee di bay ñaanal waa Daaru Musti di ñaanal waa Daaru Musti ma am fa kóllëre bu mag tudd sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khoudoss waajuram di wàlliyu ma ko fa daan fekk man mii wax ak yéen Tivaouane bi ma dëkk yëpp si ñi doon def di coordonné Magal Daaru Musti ba 2002 si laa bokkoon ak sëriñ bi di toppatoo waa télévision jóge Dakar may jokkoo ak moom ak ku ñuy tudd Ablaye Cissé muy mbokk sëriñ bi rek nekk cousin germain donc foofu xam naa fa xam naa fii sama mbokk Laayeen yi
doxe ko si sëriñ Maam Limaamu Laay wàcc si doomam bi yàlla na ko yàlla arjana radiyallaahu taala anhu Seydina Issa Laay ak njaboot gi yëpp maam ma ñoon laay ñi ko ñëpp Seydina Issa Laay Thiaw nekk sama coloré di doomu sëriñ Ablaye Thiaw ak ñoom Jal Thiaw Iba Laay Thiaw sama rak jël waajuram bu jigéen indi ko ba sunu kër nga jóge fii dem ñaseen El Hadj Ibrahima Niass dama koy boole samay ñaan maam Khalifa Niass ak seen waajur maam Ablaye Niass am ay mbokk fépp foo xam ni kuréelu diine mi ngi fi parce que dàkk ba ñuy def Medina Gounass sama mag bu tudd Mansour Mbaye moom kilifa la fa kër bi soxnaam gaañoo mu délégué ma lépp may kilifa sëriñ bi dafa yónnee doomam Abdou Jabar ak ñoom Siraaju ak ñëpp donc xam nañu fi donc loolu buñ ci dugg loolu baaxul soo gisee ma xaw a guddal mooy stigmatisation baaxul loolu baaxul nan ci dand attention waaw dolloog léegi Bassirou Diomaye Faye ma ñaanal aussi wax ko sama kilifa wax naa ko sànq muy Sëriñ Mansour Sy Balxawmi doomam bu góor nekk fii sëñ Babacar Sy Mansour nekk xalif général di Tidiane ma boole ñaan bi ak xalif généraux yi fi nekk yëpp Sëriñ Muntaxa ñi nekk Léona Niassène ak Thiénaba duma ko fàtte tamit parce que dama am waajur waxal mu ngi tuddoon El Hadj Mandiaye Mbeng dem naa foofu mu ne ma da ngay jaar fii doon dem Gàmmu Tiwaawan donc kër diine xam nañ ko ñun ñi ñëw fii rejoindre coalition bi xam nañ ko su fekkoon nag gis nañu yenn yoo xam ni dëppul ak yoon duñ fi ñëw donc loolu dañ ko bàyyi dama bëggoon guddal si loolu pour wane ne diine bi Sénégal ciment la buñ koy fowee bon Bassirou Diomaye Faye ma ñëw di ko jàppale si li mu nekk candidat dama ko évaluer sur son parcours li muy liggéey c'est l'inspecteur des impôts et domaines masuma dégg ñu ni Bassirou luubal na foofu moom ak leader am Ousmane Sonko suñu bëggoon dafa doon ay proposition jox leen ay poste mais c'est des personnalités yoo xam ne dana am engagement Bassirou Diomaye Faye nekk borom xam-xam dégg naa tamit keroog su benn plateau ñu naan wéy li muy waxee ak libo mais man assisté naa fii conférence de presse bi maa ngi woon fii bi mu ñuy recevoir te boobu yorul papier pour def discours dafa improviser son niveau de français était excellent man France laa jógee yàggul y a des personnalités françaises yoo xam ni Bassirou Diomaye Faye su leen ëpp na ko niveau sa formation est très bonne son élocution est bonne et waxam ni muy waxee baax na en français ñun ay intellectuels lañu moi je suis diplômé d'économie université Dakar université Nanterre Paris 10 université Paris 9 Dauphine ak troisième cycle de sciences politiques à l'université Paris 1 Panthéon Sorbonne am fa troisième cycle de sciences politiques boo xam ni jar ñu koy laajte am na journaliste bu mag bu tudd Adama Gaye ñëpp xam nañ ko nan ko laaj nan laaj Adama Gaye ñu ne ko kii mooy kan waaw am naa ay lijaasa donc su ma nee kii am na niveau bu am solo sax te wane waat nag ko rek ci conférence de presse bi dafa improviser ñu poser ay questions donc c'est un homme qui a un niveau excellent niveau mën na yore réew tamit mën na yore réew lan mooy expérience am na expérience de l'État parce que servir na l'État moom dafa servir jël ay milliards yu bari dugal ko ci keesu État renfloué moom jëlul ci keesu État de bokk la ñi xam ni État fay na leen nga def ay prestations ñu lay fay déedéet moom bokkul foofu moom dafa dugal ci keesu État moom président Ousmane Sonko dañu dugal ci keesu État ay milliards woo na leen pour ñu mën a diminuer dara pour mais ñu bañ intransigeant ñooñu quand même servir nañu État da ku ko servir en certain niveau war a yegg beneen niveau mais État ngay servir gis nañu ay président des États-Unis yoo xam ne ay acteurs la ñu woon acteurs de cinéma seen jàng soriwul ñu nekk président des États-Unis moo tax su ma gisee nit naan way Bassirou Diomaye Faye est-ce que mën toog ak ay Biden ak ay Macron bañ a toog day toog ak ñoom am na xam-xam tey du ëpp ko xam-xam monsieur Macron lan la def c'est un inspecteur des finances comme Bassirou Diomaye Faye c'est un inspecteur des finances impôts et domaines formation boobu la am ENAR ñoom ñaar ñëpp ENARC lañu kii ENARC France kii ENARC fii
mën a toog ak ñu ëpp ñooñu te président européen yu bari moo leen ëpp niveau. donc loolu nan xam ne borom xam-xam la mën na yore réew mi nañ ko jàppale. parce que dëkk bi dafa nekk à un tournant xale yi ñu ngi dee si géej gi ñi ñaa ngi xool rek xale yi dee si géej te loolu baaxul du mandarga bu baax ay say doom di dee si géej gi yow ngay toog ngoon di nelaw loolu baaxul ñu ngi koy seetaan. politique bi fi nekkoon dafa nekkoon politique socialiste président Senghor def ko après président Abdou Diouf ñëw defaat socialisme en 2000 le président Abdoulaye Wade ñëw def politique libérale mais sous le président Macky Sall mais c'est l'ultralibéralisme. Les prix depuis 5 ans ont été multipliés par 4 ou 5 kooku ku amul lam-lamee na ko ñëpp xam multiplié par 4 ou 5 nit ñi amatuñu fu ñu dem. keroog rek si veillu koor gi maa ngi dégg une dame à Saint-Louis ndeysaan mu ni man jamono bi daan na fekk ma pare mais mu ni ma actuellement amaguma sax lu ma jënd nugu sama yaram dafa doon daw te dëkk bi foofu la toll ku ndekki doo añ ku añ doo reer nit ñi dañuy sakkanal te loolu mën na ñàkk parce que quand même Sénégal c'est un pays sous-développé agriculteur bi ngi dox mais ñu jël agriculture extravertie waaw jël ay firme yu mag jox leen ko géej gi ñu jël les licences de pêche jox ko ñoo xam ni ay dëkk étranger la kenn mënatul napp si géej gi ñu bàyyi leen pirogue yi xam ni depuis 1900 moo fi nekk mais depuis lors moo def kam def ay pirogue moderniser ko jox leen xale yi dugg si géej gi liggéey napp ñu jël benn marché bu mag si géej gi boo xam ne kenn du fa dugg mais loolu laal ay étranger jël nañ ko loolu laal ñu jël ko soo waree léegi dëgg jënd daal da ngay dem jënd ko daal te daal mënu ko defar Sénégal dafa war a exporter ay daal les artisans sénégalais cordonniers c'est parmi les meilleurs du monde waaw waxuma sax waa ngaay yi mais yeneen soo ñëwee Tilène ak feneen ñëpp a ngi defar daal ay daal yu mucc ayib mënoon ko def mais ñu seetaan dañu seetaan si lépp man dama yore oto boo xam ni oto bi d'occasion la voiture donc garage mécanicien yi si Dakar yëpp xam naa leen ñii ay jàmbaar mais amul place si mbedd bi la leen def keroog la ñu déger pire ñi nekk fii si ancienne piste bi te France laa jógee gis naa ay garage yoo xam ni dañu jàppale ay nit yu yem comme benn kër lay nekk rek ñu aménagé ko def ko garage ba xam ne su taw bi fii su fekkee taw am na wante mécanicien da leen di yërëm ñëpp laa xam soo jógee défoncé sama jarbaay yi nekk foofu tamit xam ne ñoom ñooy defar aussi liggéey bu ci ayib faar bu toj ñoo lay defal ñoom Bolle Mbaye ñoom Omar ñoom Daouda ak ña fa nekk encore nekk di ay électricien di liggéey bu mucc ayib nekk samay jarbaat nga jógee foofu ñoom Abbas nga dem côté pompier ñoom ki nekk fa ñoom Baye Ndiaye ak garage bu mag boo xam ne mi ngi si ginnaaw nee naa leen lii ñaanal leen nu bis bu yàlla defee ndam damay ànd ak kilifa yi ñu jàppale leen ñu aménagé ko parce que noonu lañ def en France aménagé leen ñu liggéey parce que xale yu bëri jàngatunu ñoom dañuy def ay formation xale yi fa jàppale leen menuisier yi te ñoom li ñu def dañ ko maîtriser la commande publique war na ñëw jàppale leen ñu def ay mobilier national ñu koy dugal si ministère yi ak ñu am parce que Sénégal lañ koy delloo ñi ñëw ñi leen di jox dañ koy ñoom ñu ngi koy yóbbu bitim réew nga gis ay nit di tëb si kaw di wàcc am na ñoo xam ne suñu tëbee dinañ dem wala mun na metti mais dinañ tëb parce que ndox bu yéeg il faut nga tëb mais ñi xam ni yàlla jox na leen teranga depuis un certain temps au lieu que ñu investissement productif boo xam ne xëy nañ ci liggéey déedéet defuñu ko placement la ñuy def sur le foncier ay immeuble yi soo leen gisee dañuy noyyi immeuble dañu rëy léegi à Dakar ñu ngi sekki nit ñi nag ñu ngi sew ruuj nit ñaa ngi sew amatul lu lekk lu nit ñi jël xaalis dugal ko suuf bi te sunu sëriñ bu màgg ba maam Xaadimu Rasuul sëñ Bamba waxoon na jamono dina ñëw nit ñi li ñuy gagné yëpp suñ ko jëlee dugalaat ko si suuf moo mujj jamono loolu mooy la fin du monde mais ici dama ni la fin d'un monde c'est pas la fin du monde la fin d'un monde ñun suñu monde Sénégal mi ngi suux mi ngi dem yërmande amatu fi man gisuma fi yërmande man damay yëngu dans le social ay nit mais da ngay dem ba xam da ngay rus da ngay jàdd ay koñ pour bañ a dajeeg nit ñi ñooñu ñëpp ay nit yu am jom lañu ñu ngi liggéey ñi ay peintre lañu di peintre auto di peintre bâtiment
ñi ay maçon lañu ñëpp ñu ngi manko bëgg a def liggéey pour dëkk bi avancer ba sooy tabax sax léegi doo indi ay Sénégalais tali bi nii def route yi bu njëkk ba dañ ko doon send daf GIE yi dan lay demee tenni de 0 à 3 millions dañ koy jël jox ko GIE ñu am ci dara de 3 millions ba 10 millions ñu jël société bu ndaw ñu jox ko ñu am ci dara de 10 à 25 millions ñu jox ko ay PME yu ndaw a ndaw encore ñu am si dara am nañu ay NINEA am nañu lépp au delà nag ñu jox ko entreprise yoo xam ne c'est des entreprises sénégalaises entreprise Jean Lefebvre bi Baratal doon diriger nekkoon na fi jënd 50 milliards de matériel ñu xëy rek daaneel ko il y avait plus de 3000 emplois ou 4000 5000 soo ko defee par extension mat na 20 000 employés ñoom ñëpp ñu ngi liggéey ñu ngi doon liggéey ñu xëy daaneel indi ay sociétés yoo xam ni étrangère ñoom ay matériel la ñuy liggéey te ko wax matériel mooy que loo xam ne ñoom matériel bi ñuy indi suñ ko indee ba liggéey bi pare dañuy jël matériel bi jaay ko Sénégal yi dem seen yoon kenn du ci liggéey amul liggéey Sénégal yi te Sénégal yi soxna liggéey on a la maîtrise les PME yi nekk fii wala les sociétés de bâtiment et de TP sont parmi les meilleurs du monde waaw loolu lu am solo la nan ko bàyyi xel mën na liggéey ñu jëlee ñu dugg suñu liggéeyee ay jeunes Sénégal yi ñuy liggéey man nekk naa société boo xam ne administrateur laa fa temps yi dañu wàññi 40 personnes mënatuñu parce que da ngay coincé waaw parce que fisc bi aussi dañuy waxtaan ak ñoom après dañ lay laaj dès le mois de mars ba pare li nga liggéeyoon si état bi trésor la ko fay wala agir wala ko fay ñu la ko ngay dem di leb xaalis ñun tay dañ dem leb xaalis te loolu du yoon donc l'un mis dans l'autre dëkk bi nan ko wax metti na dund bi cher na nan ko wàññi parce que yàlla na yàlla may ndam mais suñu ko mayoon aussi te yàlla na ko yàlla defal état de grâce du am fii da ngay ñëw rek liggéey waaye yàgg naa ko wax te président Ousmane Sonko wax na keroog nee na vengeance amu fi waaw vengeance amu fi man maa ngi ko daan tuddee règlement de compte mais waxuñu ko da ngay ñëw rek soobu si liggéey bi état de grâce du am parce que dan nekk si loo xam ni du ma bëgg wax état d'urgence parce que état d'urgence dafa am leneen lu moo xam ni moom la méngoo mais je dirais situation d'urgence si la nekk une situation d'urgence boo xam da ngay ñëw rek soobu si liggéey bi jàppale xale yi sinon wóolootu du am waaw donc loolu yëpp si booloo man bi may ñëw 90 nekk naa si ab président bi ma présenté ma indi ce qu'on appelait l'agence d'information et de promotion du corps diplomatique def liggéey bu mucc ayib ambassade yi apprécié ko 2000 laa génn présidence te su président Abdou Diouf jëloon réew mi dama koy rejoindre particulièrement boobu laa doon dem militer président Abdoulaye Wade ñëw ma nekkoon si ay secret d'état xam ko mën ma ko jege ndax góor aussi mën ma ko jege 12 ans bëggoon naa ko jàppale parce que nekkoon na sama prof à kii mais léegi aussi bi président Macky Sall ñëw 2012 bëggoon naa ko jàppale naa ko sax ma def aussi son avant-dernier meeting de campagne à Yoff maa ko def keroog laa gëj a gis aussi sonn naa ci def naa ci plus de 30 millions ak ñu ma jàppale keroog laa gëj a gis léegi man li ma jàppale li ma jox si cër fii war naa leen ko muy waa mam parti Pastef mam coalition bi ñëpp ñoo ma jox cër tonton ñoom Marème Soda ñoom Jibi Ndiaye jox ma cër léegi nag au delà man ma ñëwoon si coalition bi damay tey ma wax ko publiquement damay indi sama adhésion au parti Pastef man sama sympathisant samay militant samay mbokk maa ngi leen di wax ñu ñëw waaw parce que il faut ñu liggéey réew mi parce que ñi fi nekk xam na li ñu mëne Amadou Ba a été ministre de l'économie et des finances moom moo yore réew mi c'est pas Macky Sall mi économie et des finances yaa yore réew mi yaa yore Sénégal wante moom mun nu wax lu nga xamul def nañ fi 12 ans donc li ñu xam defoon yëpp def nañ ko nanu bàyyi ñu bees ñëw am yërmande jàppale réew mi maa ngi leen di remercier di wasalaam